always busy music. La grève que ces enfants sont en train de faire, monsieur le président de la République, dans ton palais, monsieur le ministre dans ton bureau, cette grève, elle est légitime, elle est normale. ñoom ñëpp a yem tax ko yéeg gën a yées ñi fal prise boo xoolee ñooy gën a dee ko si jiital boppam lay jiital pale digge ba falu fàtte commencé tapale prise si ay loxo enseignant la jaar li ñuy jënde askan wi xaalis si réew mi la jar ñoo leen may doole bi ngeen ñuy jaay jox leen fetal pour ngeen aar ñu ngeen ñuy jam njàng may tànk bi doxal réew système éducatif bi lafañ bu amul tapis roulant jàngalekat bi alal fa yu ko waroo leen xaar muy kaas salaire bay crève une heure de temps ba doolo mënul dëkk chaque jour di passe ñëw ba école dëgg tànk yi tourné ñibbi waat jàng doo def devoir tabax sans fondement noti mooy suñu arme pour avoir le bac seen doom yaa ngi privé xamuñ lu grève di saf pourquoi à nous de payer les pots cassés par l'état yaakaaruñ si héritage bëgguñ ëllëg di ñaan taal diplôme gën taal loxo war na gellu waar police yi ñu war a aar pour ñu casse droit ñoo ñuy tekk ay arme pour ñu noppi li folli Senghor Abdou Diouf do la fi bàyyi Macky Sall puisque bàyyi wu fi soppi xooluma ko toon ci mbir mi prof ak état amoon lu war a nit ñi ci dëkk bu bëgg ma jot na ngeen changer doxin bilaay parce que lii yëpp li ci gën a perte du yéen mais ndaw ñi war a gérer ëllëg ma ni neexul nga gis say rakk di jooy na bëgg a jàng dafa metti nga gis di la mag fuuf di coow na bëgg ni ma fa rus la nga gis say rakk di dugg comme ni ñu génne dina fi yam stop ndaw yi war a gérer ëllëg AC dafa doy naat fu sakk jëf dëkk jàmm dafa naat dafa doy sëkk njiit yi di ñu not tey suñu avenir jëndee ko gërënaat li ma metti kañ lay mës a jeex Sénégal dal keppaar du fi féex ku faalu ndeke mooy gën a yées yéexu wàllu nag moom du fi jeex seen incompétence mënul doxal bim réew ku fi casse doléance ngeen soppi ko néew vous êtes en silence te yëg ngeen li xew mel suñu souffrance moo leen tax a teew uyoo fu ñu jëm ñoom ñëpp a yam kañ lañu war a gëm secteur boo dem ñëpp a gëlëm di pasare suñu dërëm. Qui reconnaîtrait ce pays parmi les ancêtres qui ont tant combattu pour la liberté? Des forces de l'ordre qui forcent le désordre, des dirigeants dirigés, dirigeants des dirigés. La chaleur du soleil de l'indépendance nous avait prévenus. Nous disons non, oui, nous disons non à la malgouvernance, à la déshonneur. tey la ngeen enseignants yi ba ñu téye suñuy note ñoom ñooy suñu bac su leen amul duñu rot waral ñuy combattre dem jëli lu ñu moom ba leen gis dëgg-dëgg seen tànk éducation soxna mooy réew mi ngeen sànk ku sa loxo jotu sa ginnaaw doo may loxo toon ci mbir mi prof ak état amoon lu war a nit ñi ci dëkk bu bëgg ma jot na ngeen changer doxin bilaay parce que lii yëpp li ci gën a perte du yéen mais ndaw ñi war a gérer ëllëg ma ni neexul nga gis say rakk di jooy na bëgg a jàng dafa metti nga gis di la mag fuuf di coow na bëgg ni ma fa rus la nga gis say rakk di dugg comme ni ñu génne dina fi yam stop ndaw yi war a gérer ëllëg ma ni neexul nga gis say rakk di jooy na bëgg a jàng dafa metti nga gis di la mag fuuf di coow na bëgg ni ma fa rus la nga gis say rakk di dugg comme ni ñu génne stop ndaw yi war a gérer ëllëg ma ni neexul nga gis say rakk di jooy na bëgg a jàng dafa metti nga gis di la mag